Dalle na jam ci sen boutique ñani communication ñani communication lepp lu ñen soxla ci walu électronique signul le fek bar waw xolal ma bi univers téléphone waw waw lepp lu marque téléphone bo ñëwé fek ko fi bestack original and garantie ay spark 4 spark 5 canon 15 pop 4 samsung a11 m11 21s Intel A56, B15, A16 Plus, petit iPhone Boki, iPhone 6 Plus, iPhone 11, iPhone Max, télévision écran plat, amnou 32 pouces, 24 pouces, petit 49 pouces, ay accessoires de qualité, moham protège, blindé, Bluetooth, écouteur, chargeur, batterie, habillage, carte mémoire, pochette, ak yenen accessoires, les prakibir ñani communication, yemou fofu mbokk yi, amnou Orange Money, ngir seni transfert d'argent. Way bo beugé photocopie, amna ñu ko ci bir ñani communication. Manam dal la totale, soko beugé du fenn fudul ñani communication. Ñoo ngi nekk Kompentum, jaakarlo marché bi. Diñ fa fekk personnel bu muccu ayib, mën akay and ak professionnalisme. Kan mo fa jaar? Ñu ni Pape Mbodj. Xale Bango. Ki mo xel ci jamono? Ak Bari Massassin. Ngir seeni commande wala information, joko len ak Pape Mbodj ci 77 457 50 40. Wa Kompentum ñepp nga jubal ñani communication, ndax neexul ba neexul. Disponible tous les jours, 7 jours sur 7. Nyani Communication, numéro 1 ci walu électronique. So bëggé tisi bu baax foy dem mu né boutique Gambia fan ngay dem mu né boutique Gambia dégg nga bu baax li ma la wax boutique Gambia moy jaay filafil yu baax yi moy jaay djesneer original moy jaay contre djesneer waaw bëpp genre filafil boy wër yeen tayeur yi yeen yi nga xamné solo rek mo leen intéressé daw leen séti boutique Gambia nek fi ci marché Kompentum bo ñëwé vaxi étanguette yi golden riche yi palamar winker yi bazin riche yi brodé simple voile brodé nak ci ci tendance yu gëna rafet yu jigéni di wër moy broderie marguer rek mom la jigéni di wër di sa gi nak ak ay dal façon dal bo bëgg dama ni boutique Gambia defati nga ferté tekke mom lay ndamo aduna ngini jëf ju baax du bon fo leble ker ñu fay la naaj mo fiam li kenn musuko gis ko pentum yep ñu ngi jaay tisi way bi boutique ku fa duggu ne gongo motax ñu ne ko jeune bu yeungal jamono waw gambia moy jeune bu yeungal jamono boutique baangi takalo ak keur aladi modi nek fi ci marché Kompentum jeulal numéro bi 77 170 82 28 waw 77 170 82 28 wala 77 560 24 38 77 560 24 38 kon mané boutique gambia moy bourou boutique waw waw na ba pare yangal enemy ma ko yangal fi pla mane Sama pada suhu juga dengan kamu.
donne-le na jamm ci sen boutique ñani communication ñani communication lepp lu ngeen soxla ci walu électronique signe le fek bar waaw xolal ma bi univers téléphone waaw lepp luy marque téléphone bo ñëwé fek ko fi bestack original and garantie ay spark 4 Spark 5, Canon 15, Pop 4, Samsung A11, M11, 21S, Intel A56, B15, A16 Plus, petit iPhone Boki, iPhone 6 Plus, iPhone 11, iPhone Max, voilà les télévisions. Et télévision écran plat, amenons 32 pouces, 24 pouces, petit 49 pouces. Et accessoires de qualité, Mouram protège, blindé, Bluetooth, écouteur, chargeur, batterie, habillage, carte mémoire, pochette, ak yeneen accessoires lepp rek ci bir ñane communication yemuñu fofu mbokk yi amnañu orange money ngir seeni transfert d'argent waye bo bëggé photocopie amnañu ko ci bir ñane communication manam dal la total soko bëggé du fenn fudul ñane communication ñoo ngi nekk compentum jaakarlo marché bi diñ fa fekk personnel bu mucc ayib mën akay and ak professionnalisme kan mo fa jaar ñu ni pap mbooj xale ba ngo ki mo xew ci jamono ak bari massassin ngir seeni commande wala information jokko len ak pap mbooj ci 77 457 50 40 wa kumpentu ñepp nga jubal ñane communication ndax neexul ba neexul waye fele mbir mi ne disponible tous les jours 7 jours sur 7 ñane communication numéro 1 ci walu électronique so bëggé tisi bu baax foy dem mune boutique gambien fan ngay dem mune boutique gambien deg nga bu baax lima la wax boutique gambien moy jaay filafil yu baax yi moy jaay djesneex original moy jaay contre djesneex waaw bëpp genre filafil boy wër yeen tayeur yi yeen yi nga xamné solo rek mo leen intéressé daw leen séti boutique gambien nek fi ci marché kumpentum bo ñëwé vaxi étanguette yi golden rich yi palamar winker yi bazin rich yi brodé simple voile brodé nak ki suy tendance yu gëna rafet yu jigéni di wër moy brodé margué rek mom la jigéni di wër di saaji nak ak ay dal façon dal bo bëgg dama ni boutique gambien defati nga fer dé téké mom lay ndamo aduna ngini jëf ju baax du bon fo leble kër ñu fay la naaj mo fiam li kenn musuko gis kupentum yep ñu ngi jaay tissu way bi boutique ku fa dugg ne gongo motax ñu ne ko jeune bu yeungal jamono waw gambien moy jeune bu yeungal jamono boutique baangi takalo ak cœur aladi modi nek fi ci marché kumpentum jëlal numéro bi 77 170 82 28 waw 77 170 82 28 wala 77 560 24 38 77 560 24 38 kon mané boutique gambien moy bour boutique waw waw Yeah,